Nurul Huda Fina Sudan Sidi Barham. Wahlan yam nyep alhamdulillah. Yam nyep bayne na yam alhamdulillah rabbil alamin. Ah, mama la jab lañes. Mama la jab lañes num dan gamo. Moy sikkar si ngeen xamne di nga mom la sikkar si ñassen si ñi sikkar lewna bi ña sikkaru ñassen bi mam ala jab lay ñass ci mo don gamo nonu baye non la dan sikkaré ba bayam di gamu mo dan installer di organiser hay daf ci yag mo am mo yagam activité te magam yang fonté waye mo dan organiser ba bayam génné adina itam mam bay khalifa ne ci jalbi baye organisé moy hubbi gamu gi té na bayam dan gamo nak mama la jab lay ñes mo dan sikaré la ilaha illallahu la ilaha illallahu la ilaha illallahu ha ila la o la ila ha ila la o la ila ha ila la o la ila la o la ila ha ila la o la ila ha ila la o la ila ha ila la bim genné hadina bay khalifa tok momit no la dan gamo man fekk na gamom ñaari yoon bu dan gamu day jog mom taxaw leg leg bu tangé ndeysan lay ma ala jab lay graw rek bay khalifa bu yaramam tangé bam tangé mu jog dal né o la ila ila la o la ila ha ila la baye ko dan baro di baye ci bopam moko dan baro nonu baye ci bopam dal ne o la ila ila la o la ila ha ila la o la ila la o la ila ba khalifa dal ne wa wa yen mbolo mi gamu gile xana jusu len yonent yalla muhammad mi ngi ni tok jusu len ko ñu ne ñun day jusuñ ko bay ñu day jusuñ ko mu ne yeen lu leen seen beut yi dara jariñ yonent ba ngi ni tok ngeen jusul leen ko ñu ne ñun day bay jusuñ ko mu ne tefit ni rek gene kawar gu wex tal ne li ci kawar ak yonent bi la ko jele wallahi do ñengo do dara yonent bi la la ñaan rek mu ray ko jox mako ma wal leen ko rek bon nak delu len ci bat ba ne len qibiri bo hel bawali wa kisni lil qawali bay dali baru momit dal ne qibiri bo hel bawali wa kisni lil qawali bay khalifna wa wa na mbolo mi yonante be xamone ngene bayam num tudon ñina wa wa munenu bayam tudon ñina abdullahi mune yonent bi yaayam num tuddo ñina aminata mune man sama yaay num tuddo ñina aminata mune yonent bi bayam num tuddo abdullahi man sama bay abdullahi lo tuddo yonent bi ngeen yaayam num tuddo ñina aminata man sama yaay ngeen num tuddo ñina aminata mune yonent bi num tuddo ñina muhammadur rasulullahi mune wa man num tuddo ñina muhammadu khalifa ñas mune wa bon ni do bu ca dara desut ñune ko wallahi khalifa yaay mom yaay mom yaay mom mune bon delu len ci bat ba ne len wali yo la safi la ajibu na bi hawlila way ko ki tam moy khalifa way koku mota ala jab la ñu ci bopam moy boromi karama 1922 1922 ci la genn adina mom mam ala jab la ñu de nga bay ñu stop ci kawam 22 23 24 25 26 28 29 fa la problème bu commencé am 1929 22 la bayam genn adina bay top ci gëna bay khalifa yarul lol déggal ko lol
lam ko sant mu def ko buñu gam moy lal 22 23 24 25 26 27 28 29 lepp mi ci kanam mam ala mam bay khalifa waye nak ca 29 bobu nak fa la problème yu commencé am nak ndax bay dafa tok bam yag rek de nga ron guuy ga ca ñessene ci neek yaayam ci wanagu yaayam wi bay se kar tok bam yag rek binni fek da naka ngurum su ci kosi bay daw ko gen ñi ne ñu de hebreu mi la xamul limuy wax way yag na way nek da na gen de diko ngorom tu rek waye ben bes de nga mam la la wax cioron guuy ga le feug deun bi rek genn na tang ñak to kep jakarlo yaayam muneko ibrahim muneko ibrahim man ma yalla cala dali soppi nak sikkar bi nga xamne bayam mom ko daan moko daan sikkar ba bayam genné hadina khalifa diko sikkar kere la baye soppi sikkar bi mune kenn ak yalla ki ni yalla nekké kenn su fekkone di nga am dang ko meuna tuddu rek to do noy da ngay wax la mune way fa nga noy mota baye mune la ila dali noy dal na ha illa la la ila ha illa la la ila ha illa la la ila ha illa la no la sansé ci karbi so bay na na kéré bamuy juggé ñassène di dem mirina ci kër bobu la génné ñassène waye nak man bama baro bay 1958 muy ci kër ma bok ci ñakoy baro bama ko sama bay netti lé lolo mo fekki wumako waye li mo mako ko baro 1958 bim yoké juma am joju la invité de nga mam serigne ci ci sénégal yépp seydou noru tal bam ñëwé ndaysan ci takusan bay nako waxtaanal ak talibé muna kam nañ tuddu yalla jëk bay na suñu serigne seydou noru tal kat bay mo yar way way baye baax mune suñu serigne seydou noru tal néna ñu tuddu yalla lool moy nañ ci kar bon nak ma debbe ngeen hawuma baba radio hamoud juroom ñaari nit yakarna mo jaarul sama digënté ak baye dama ko yag bëgg de baye di sikkar ma di ko haw mosna ko netti imam hassan sise amerique mëna ma naata yow ko gëra nga baye dal na la ila ha illa la la ila ha illa la la ila ha illa la la ilaha illa allah no la sansé ci karbi gannaaw gi nak gañu nak do lañ ci sansé bu né waye ba tay ci biir la nek gennam ñasseen nak jëm mirina danaka mamoun yass wax na ma ca makka né ma mom mo sa laaj bay nako bay yow lo ma sa jotté bay khalifa bañ genné la bay nako bu ko waxati mukk khalifa musuma genné talibi rek ño don tangal affaire yi rek man ma seton ba xamni mirina du xajña sen ma bëgg taxo waye khalifa musuma genné bay nako det mamoun nako det waye nak da nga dañu ci sari man wa bi yang ci wax ma so xoji di jiharan akhrajuni min makani dona sun bi khairu ani hubuta fi jinani masxo xoti nagn jildi der sama jiharan ci ndener akhrajuni ñi genné ma min makani tukay sama makana bay bi dona sun bi natut billahi wallahi ci ludur bakar la khairu ani ndar man alaji ibrahim ñass hubuta so po yonent bi rek fi jinani sama xol motax ñu genné ma sama makana bay way yu itam gor gi ya waxon li waji ci defa ci way wowule waji muneko way mamu di entam dama halon rek yow da nga ma topoto affaire lol dama halon rek waye khalifa dara jaruton sama digante mom bobu talib yi rek moma hal ñoma halon waye baye bax waye ba nga xamene feug na den ba di nga am na ma yalla yaayam na dofna khalifa dofna xam sama dom bi dofna ibrahima dofna xam na ne li mun la ñaka dal
li mo mun la ñak dal xamal na nit bi nga am dof mom dang ko def mu ne sama nday mu ne ko dofuma de mu ne ko da nga dof kay sa bay musu ko wax cheikh tidiane musu ñu deg ken ku mo sa wax fa gëb de na ma yalla yow kay do nga dof mu ne ko sama nday bu fekke ne dama dof xalan ma fatel la dara mu ne ko ci tayba ñu sen musu lo haye ben bisu halar ba togu lax sowam nokos nokos moy de nga buy bobu salum salum makoy def ñu sef ko ci lax bi nga haye diko yobbu ci tol ya talibe yi nek fa ba nga genee de nga mam la ben pak mo la fel makoy wax ne buma koy wax dakar xale dakar yu xamuñ pak waye xeer lañ xam xeer ba fel ko nga daanu lax bi taaji somi sax turur ci bir lax bi mu ne ko anke lo kay musna mu ne ko nga jep yeen war sa lax bi ba nga leeno lax bi no de mu ne ah dama sant sa baye ne ah waye seyel walu yu mo xam jeriñ alaaj abdullahi nyass ya ma bëgg man asu janka sama lax bi bu turon ba hañ be talibe duñ hañ bon dana rus gatch go ngamay dimbalé ba haw lax bi taaj ko de nga ma bama hen war ni di nga di ñew mu ne ko sama baye nga don sant mu ne ko waw mu ne ko bobu ñaata la am sama nday mu ne ko bobu ma ngi fateliko dal juroom ñaari weer nga xam ci sama biir bi munako yaangi tag sante sama bayta man ma hawon lakh ba kero la mam asu jank suk nak ci kanam mom jox ko bopam kon banen jigen bu meuna don waxuma goor ni sa way jigen bu meuna don rek war nga suk rek jox sa bop baye comme yaay mi ko jur mo suk jox ko bopam bobo la doora xamne nak ki du dof nak benen problème am baye jog ben bes rek ci jakkay ñasen jojulé djel malane wosi fi mi wosi fa rek di nga am sanni ko penko kharfu ni bi ma nga français fa cheikh namati dial ma cheikh namati dial ñu wosi fa ni lañ la lewon malane mi kon sama jakkay baye ji ken du fi dal malane wosi fa li salum salum jox ngop ngelemu mo ni nga gis waaji nen keri diko lalé miri na ngay gis ni dem lalé ko penko kharfu man fas def na fa ñetti fan bama fa démé di nga am wosi fa ma fa ci ñetti fan buñ sanni malane wosi fa mi rek sama ronko ñu toruna penko kharfu ta kat nañuy doré lèr ba moy ni ko mirna giri doré way baye graw way te bobu tukki jafena te mune mom ma nga fanan fas ak cheikh nama tidiane ni la non wosifa bon nak ni liñu lalé malan mi sama kër baye ñi na li nak du fi am nak ki nak lim bëgg andi nak mom duñ ko sétan nak fa la problème bu commencé mu délu jogati nak di julli nak fab loxay tek ci den ba ñi ne bismillahir rahmanir rahim li ko ko mësa dégg lo di fam ala jab la ñess mi ko jur musta julli fab lo xam tek ci deñum tariqa cheikhna tidiane bi mu yott cheikhna tidiane musta julli fab lo xam tek ci deñum mom fum jele di julli di fab lo xam di tek ci deñum bayna batay de des ngeenam ak sama deg cheikhna tidiane sama serignop tariqa la way du sama serignop diine ala jab la ñess dafa mandu ba nga xamne fu gëstu même rek fa lay yem waye man gëstuna ba xamne di nga am yoonent musta julli yor lo xam ben yoon motax may julli tek sama loxo ci dënd bobu télévision xamul ni xol makka légui lañ commencé di xol makka di nga am ñi julli tek seen dënd bi waye bu ñëk jul jakk jo julli an di nga am tek sa loxo rek ñu pamax la na gisal wa kër bañ ci wa kër bañ pamax la légui day xol sedd nak yaaka na pamaxutuñ kenn comme ñi ngi jakkalo makka beut bu set di nga am ñi julli di nga am di fab seen loxo tek ci te fofu la dina gis so koku may ala jibrahim ñass bam démé bam také dafa yagg départam nak ci ñassène bam défé lolu ñu né lolu itam li bon nak dofna nak li nak du fi mëna nek nak ah amna problème yo xamné nak duñ ca yegg yi suñ bay netti li way duñ fa yegg way da ay mahmoud ak badian jey ndaysan ñom la bay jital ak yaayam ndaysan ñi ci dess yépp contor ko ne ndax yefi dof yi muy wax dal munu ñoo nek ak mom e ci la fa joge nak de nga bay mbay top ko de nga mam cheikh abdou fall bu kosi de nga serigne ousmane jaay jaayen kad bay mahabdou ñang cheikh oumar touré de nga am serigne aliou cissé de nga am serigne oumar fati diallo juroom ñaar yeey jotto top bay ndaysan neew doole lol bari wuñ way sama bay na bay bu mi genné ja sen deng maam la la wax yaram bi dafa tang mu sumi grambu bi bay mbay yor ko mu dor ci karso sama wosi gañu top ci ko di nga fi ekolo jalagne bobu yam bobu fi la kaw la xiyam ci de cipp xaxam la jëm merina ñu duggu xaxam ba ci karso tak fofu nak la waye saaru man wa bi di nga mbedd mo mu auto yi jaar bo joge kaw la xiyam merina
mbedd mu ko faré xarfu nonu mbedd mom fa la ba jaaron mas na ko netti abdou wilal mu ne ma dana ko dox de comme baye fa la hawon dox ko dana ko dox fofu la baye jaaron ji nga keur ousmane cham ci mango ga fa la na teul fofu la genn legi melni beccak ci goudi mu gestu cham moyam rek fim baram mi ne non ci buntu keuram suma baye mu ne ben banka fa nekkon baye gestu rek sen banka ga banka mu ngi meñu xonk toy baye tourner rek ñu top ko mu ñow ba tim banka gi ne dindi len li place baangi ni ñi song banka ga diko fekk sama baye mu ne loxami sa dag na ci xamuñ daba xamuñ jasse xamuñ tara fakk go bam set ñi nga ñak to xep jaaruñ ci reer de nga mam la la wax xañ ba sax suuruñ hon mu ne serigne baye mu ana mala nang wasifa bi mu ne ñun fimne ñu ngi sonna sonna xamuñ lu dem muy laal wa mu ne lan len mala nang wasifa mi ñi laal ko dal ko dal ko penko xar ñi wasifa baye jog fakk den bi ne dali jalabe ko djublu penku ne serigne ne baye baye xol len djuma ji muneko djuma ñun suba ñi ngi xalat fuñu jele ga taguñ sakete jakka kat mom lañ doon xalat muné serigne baye xol len djuma ji xol len état ci xol len dekk bi xol len gan yi serigne baye muna muneko sama mbir mi fajjant baye fenke ba famuy soxé dana fa yegg motax bama démé ami rek la waru baye muné fajjant bi fenke ba famille soye dana fa yegge l'état ma waron ci amerique bama demé dama dem jant bi soni ma téléphone imam hassane cisse yaangi deg mu nek manka dafa sori xam nga digënté dakar gu ak new york 8 heures de temps loko avion bi naw dafa sori ak makka riyad le imam hassane nekkon ma téléphone ko munema fimne ni ban heure ngeen dool maneko jant bi de ngi dugg ni yeen nak fu ngeen tollu fimne ni munema jant bi de ngi ni di fenk bay seigne bi li doy kay man way mang ko mo sa netti ben kilifa kaolax ku bari xam xam du talibe bay nak muné ci la fanane xilat ba beccet muné ndax ben jant la jant yi du ñaar te mako telephone imam ne ma jant baangi ni di fenk te man maangi new york jant bi so te ben jant rek la ma xam la sama wajjo waxon ne fa janti bi fenke ba fami soye ding mam sama pey bi dana fa yegg kokoy ala jibril ma ñess teew nak bam ñewé ñessen bam ñewé medina dafa ci heuleuk sa la dem kosi lam fa jotona am ci nak mu jël fa xabanu mak way baaya bax way ñew ba ci baye khalifa sukku ci kadamam ne ko joxna la ko hadi ala jibril ñess defo ma dara defu ma la dara man ma xamne rek fele may santi duñ xaj fi motax ma taw jëlaat benen xabban bu nak dem ci baye cheikh omar ñass mi nga xamne mo topon ci ñom deeng mam ci ak mag jox ko benen xabban ba ne ko hadi ala jab la ñoss defo ma dara defu ma la dara waye dama xamne mirina du xaj fi motax ma taw su ko defé nak nonu la baye def ci baxam e alhaji ibrahim ñass andil ko benen ses alhaji ibrahim ñass non la jugge ñassene ñew merina bi nga xamé na defal na len magam yoyu nonu nak nek merina nak ñi def de nga mam la la wax di lek new dañ da reunk new ji manam xif di reunk new ji de nga jigo xey di ndeke di ci agn andi ko ni ñol ni wess wessar ñol tok ni parce que di fi wax lo taxu ñu bayiko ca temps yoya ki jitone kaolax nga xamne ndaysan duma di jaar ci turam ndax domam yek setam ñi legi ñu bari talibé bay lañ waye mom la gouvernement bi defon fofu mu ñor kaolax yeb contour bay complètement nak ne bayi ñess dawna ñessen gi kaolax taxu merina dali deug merina de nga bolé tuñ ko ci kaolax ba merina dañ ko muñu bolé ci kawon ay sama waji xex nañ la beuté waye handak yalla billahi barki rasulallah ni ya naqade daniel ba ya naqade daniel mos nañ fi xalat ni ne am mbolo ni ne nañ ko ray xamna ben serigne bu ne casamance xamna be jeen bo xamne wallahi buñ fa démé di nga am kuñ ko sul ci sa buntu kër di nga am boko jégg rek di dé waji ju nga xamne mo yoron kaolax mo len jox auto bobu auto yombul ñoñu de nga am dem ba casamance ci serigne ba mu defal len ne waaw ndax dana genn fajar wala beccuk wala ñu ne ko guddigu jot dana genn julli ji fajar
muna jeexna ki deena ba pare gude sul len ko ci buntu kërëm bu koy jégg di dé koku ma xam ben wérante ñu jox ko lañ koy jox duggal ci seen auto ñew dama wax ne képp ko xamné talibé bay nga bay ñoss doyna galaaj musul tak téré ala jablay mos nako wax ne ko goor gi muna am nako wa yow manam khalifa bi gañu ñun ñi ngi tak téré suñu yaay yi di ñi takal téré té yow musu ñoo gis nga tak téré ndax téré dafa baaxul bay nako an kay téré baam de ala jablay tak leen kay ndax ala jablay ñass mi mo jor yaay da nga seen ñaari téré batam yi ci dëndam bi bu téré baaxu ton bu ko tak waye nak man tak téré dafa ma amul ndariñ parce que man mang ci gënaaw téré suma takké téré bi damay lejeul ñi ñew ci guddii ci gattal gas bam ko ñi samp fa deeng maam la wax bejeen ba di xaar fajar pour mu jéggé ko bu ngay jéggé ñene di dé ño mëna fen bay tok ba fajar deeng maam la wax cerno jallo noddo ciap dé sa nim da noddé bay da dan firi alquran ba yag nga dégg ngi ne cerno jallo no Allahu akbar Allahu akbar bay na na ñëmalé kamel fo cerno jallo noddo nak sunu la ilaha illallah charno jallo reral na ma sax akbar xam nga kan mom li tax mu ñew medina mo jur gor ko domam bi xam nga karama mom daf ko don bañ mais talibem yi geuna tuti ñoy def karama yu graw ina gi deg nangé ma taxawolon saxar ga ci yoonu ngeen gi neew wi nangé mason rek lon da don mason la parce que bo amé ci ce serigne dara yaangi deug man nga ci def lu ne bo gisé nigeria house yi ñom ñine bay moy serigne khalis khalis la gnu suñ lañ soxla jax ga rek la bi nga xamé nak andi nañ bejeen bobu samp ko fofa bay tok ba fajar muy julli bama sekk tankam jeegi ne ma ngay jeegi be jeen bana tiaaj nako ma goor gu bax guma jeegi mu boma jeegi rek di de baye jeeg ko taxaw fele nako waxulo deug bañ may bind fek yo ko ba dima man dima ray dal ni isaaka bekk neeg bi mu am nako ñewal gene ngeen gene li sanni ko ci raay ba isaaka ñew ding maam la ñi gas gene di nga be jeen bu muy jeer jeer yi tak ñi sanni ko ci raay ba xamna ñetti fan di tak baye dem julli ji di nga am de ci bop metti wuko koko tiaxan yo boko ñi jël ben xar jël ay khatim bind ko bam fess del ñi jox ko xar mi mu naan ñi ne ko ko yor hadiya de nga maam la mom dana ko lek te xar mi ku ci lek de ñi jox ko ben way ne ko bu suwa di nga am yor ko bu koy lek di de xama fu non ya baye ko nak lolu mom du luma fekke man sama baye ma netti ndax fa la ko fekke mi ngi ci bir baye xey rek ci ñako doon def nak xam ndaysan ben mbokam mu bax ñew ne ko serigne bi muna mu ne ko man day wax deug yow la gëna kontor yow la gëna bañ waye na sa jëmma jek sa tar bi bëgg mëna ñu sul la légui xamna xar mo xamni bind nañ ay khatim jox ko ko muna mu naan ko xar mo ku ko lek de man mi bind ci ñoroon bind la bok waye nak dama bëgg xar ma ngi ñew dañ la ko andil waye nak bu ci lek ndax bo ci lek di de deug deug te sa tar bi beuguma nga de tak yow rek la bañ nak bay nako wa baxna way xar ma nga ñew muna ko baana togal mu tok bam ja gëna ñi deug xar mi ne ba ci bunti bu bay na ubil isa ubil ko waji ñew ne señ bi mëna mu ne ko xar mi ne la la yondul adiya mu ne ko wa gor waji ne bam deug xar mi ne mbé rek mu laqatu mum so bay mu ne di nga bay dafa yobbu di nga am xar mi ci wara bi bëkk neeg bi mu ne mom musul gis kenn nit ku ray xar bay dafa jog rek jëlo xar mi nak mu ne dal rek di nga am jëlé bam na tafé rek bobu dafa tagal ko ak jëm ji moko fessel bopam ne isaaka tejeel buntu balé ak balé amul andil ma mat waja nga kar kar mom na serigne bi na narna lek xar mi rek ñi taal ci wanagam bobu lé mu de nga maam la lak moy yap isaaka na ne kenn nit ku lek xar kéro lako doora gis daf ko lek bam jex tak ding ma mu jël ding maam la bob ba yoyu na buñ ko sulu ci raay ba sa ding nañ ko gas ding am ci wana ngam bi sul ko fa ñi gas defa dis yep sul ko fa jog ding am julli ding maam tusubar waja dem nak ne ndaysan dana de ci guddi dem ding maam ba beccete mu dem ci mbolo mo ñak taw na la waaw ndax taggu wuñ fu kenn ñene dede mu ne hebre de de gud bon man da mang koy setti
to bëgg ngon jot deng mam degul dara mune bon mi ngoy setti dal li ñew ci takusan fekk deng mam la ngi lal darsu bi di jangale jala jele won ay bagasam nak daliko andi mom koku moy Alhaji Ibrahim Agnes yalla ñu yalla tax ci barkem su ko defé amna kuma waxone yoonu mali bi deng mam bama defon ci cassette balé dañu bëgg deng mam man netti li hatal len ko ci maye haydara ci sewu xam nga baye Ousenou Niass damay wax ne deng mam ko am barké baye la magam moko jur Ousenou nak demon Conakry waye baye nak yoonu Conakry wo bokku tak deng mam yoonu Mali bi yoonu Mali bi mom dafa jugé fi denga dem Mali tassaré ko way awan muy dem diko tassaré maye haydara serif hakalon mom maga segu digenté mok bamako ñaari téméré kilomètre la maye haydara mune daf don duggu khalwa di wax né ki nga xamné di nga mo don yonenti mom la bëgga jakarlo mom mu duggu khalwa ba khalwa yi jeex def nako wër muna ham lu yëngat ci kaw négam rek ne dañu ñëñ na cëpp rek di jëmmi baay ji ne ko ki nga doon sét na mo doon yonenti maangi ni maangi dëkk na xarfu jant légui nak ñi may xoy Ibrahima ñass may muné bam yéwo serif haqqan la may haydara la ak mansour haydara xam nga baay mayon nako domam sax muy mam say mansour rek ja mom la may umu khairi umu kalto moy rek magi mamu ñass moko fofu mom mi nga fa ba légui légui bimu yéwo la jaay ay bagageam yeb dox ba bamako mu dugg train ñew wacc ngeen gi neew bi wacc ngeen gi neew nak lacc yoonu kawlax ñu wax ko mu ba mi ñew kawlax nak mu fatte nak tru baye ñass bi Ibrahima ñass ji waye nak santu ñass bi mom fatte wul ko mu ne bimu yexé ne waaw serigne bi santu ñass day lay laccé ñu yobbu ko ci baye khalifa bam demé baye khalifa dalal ko teral ko rayal ko gat ding mam lajal ko hadiya ndega ndesan comme serif la waye nak ca gewente ko kam ci son du jëm ji mune baye khalifa yow rek ya fi nek wala yang fi am say mag wala say rak mune ko wa suma rak de ma nga sant fele fuñu wax medina mune ko mum tuddu mune Ibrahima Niass rek mune naw gëna teus mune xam na ne koka mom la gisone baye khalifa ku bax la muné ko mako bëgg dem séti mu bolé ko Ibrahima Niass mi nga xamné mom la tuddé baye dénga mam mu yobbu ko bi nga xamné ñew lu mérina mom maye haydara mom momako do netti ci négam ci ségu parce que bama dem ségu man dama dem bamako dalal ku ñu wax sék ñang def fa waxtan ci kërëm mukaddama baye la mune ma dama lay yobbu ségu ci maye haydara tal otom yobuma fofo bama demé ci maye haydara mom khalwa lay duggu hajuma ak hajuma lay genn domam ji nga xamné di nga moy baye haydara nga xamné setu baye la mam sayo ko jur koku moma dalal bama dalalé ñi waxtaan ci baye tuti mom dégg nawla parce que ñew na mérina di jàng alcorane mu commencé joy ci lama dalal nak ci benn salle bo xamné ci lañ def photo mahini ma nga wax ci cassette benen ci la ma bolé ñenti bëkk nek ñaar ñu moy hu ak ñaar ñu moy bëss dañ ma bëss ba sama yaram yaako parce que tamuma bëss bama dalé nak ci salle bobu la gis xam ño xam dañu baye ko tumbutu digënté tumbutu ak bamako 1000 km bu ñëwé bamako digënté bamako ak ségu 200 km la dañuy jall ci ségu bu ñëwé jël seen hadiya 1 million wala 500 000 jox baye haydara ne ko sa day baye maye haydara legui sal bobu nga xamne fi la photo maye bi nek mom lañ leen hubil ñu tok fofu jakarlo photo bi talal sen loxo ñaan sen haajo delu segu deng mam delu deng mam la tumbutu te lepp lu ñaan da fay am te duñu gis maye mi nga xamne mukaddam rek danaka ci baye way bañu sa graw way photo maye bi rek lañu jakarlo jox dom ji hadiyi ji wagne ko te duñu gis maye te maye ci xalwa ta mahi mom baye ko normal te ñoo ñom musu ñoo xam bañu sax
maay nak moma netti lool parce que bama fa yexé bay haydara nema mom nak mi ngi ci xal wa hajjuma ak hajjuma la mané ko nak man duma mëna xal hajjuma parce que damay jall Côte d'Ivoire mune waye su moko waxé nak ko ko baye ko mairi nang fi rek dana hubbi mu bind lettre jox ko jigen ji hayé né ko xamna gan gu baye ko mairi na bam ko ko joxé rek la na tel buntu ba né hol len ma baye mu ñew mune ko gan gi da doomi baye la mune ko dedet jarbaata baye la mune ko dedet gan gi ne nana du doomi baye du seta baye du jarbaata baye du dara mune ko waye mairi na la baye ko mune ko waaw mune ko ci souf ci mairi na sa fa la baye ko mune ko waaw mum koy fa la dekk mune ko bu guddé bu ngeen wosifa ba paré na ñew dénga dana ko dalal bañ wosifa ba paré bay haydara na ma gor gui mënañu dem bañ démé di nga ci appartement bi may dafa couper lumière yor lampe torsam dénga mam sharif bu xonko cey ba yexé fekk nu mu préparer ñaari 16 benn bi mënuma togal ci kaw bi bay haydara na tok ci bi mom mu tok ci souf mom sharif bi biñ yexé bay tok ma tok ci kaw bay haydara tok ci kaw mané bay haydara mané ko bala ñu wax dara mané ko defa ndank ma laaj ko mom sharif haqqan la te bu ci bay ñes do mu qaddam di nga am liko xam ci ay talib fi ay juney nit lañ lutax mom muy tok ci souf te mag ñu fuf di sharif mu di ñu tok lo ci kaw laajal mako lool lutax bam ko ko laaje mu lak koy arab man deguma arab dara khalqa ya khalqa nar mom deguma ci dara bam ko ko waxe ma yi dal reey dal nako waw mom mi ngi joge ci souf ci mirina sa souf ci mirina sa ko fa baye ko ci kaw nga wara tok may haydara tok ci souf yow nak seto baye ñes nga deretu baye ñes nga fo nek mala jurti deret ne waye deretu baye ñes nga ci kaw nga wara tok ma tok ci souf li tax rek ma def ko manako nak laajal mako nak nan la ñewé nak ci Elhadj Ibrahima ci la ma netti nak gewentu gogu bi nga xamé nak baye khalifa boole nako ak de nga mam la la wax Elhadj Ibrahima momu dañ xexi jaar ci Seigne Aliou gan guma sa ñew ci Seigne Aliou lay jaar baye Imam Hassan Cissé koko ko yobbu bañ démé ba ci yalla ne konkom baye nabi bismillah may bam déggé kaddu ga rek la fatilu ko kaddu gëm déggoon wallahi ba bayna talibuntu ba de nga ma mayina ciutu bay dafa jol ba ci kaw ron dal fi su xam ñad ti fetti su yalla ne ko waw señ bi li nak mu ne ko gewentem go rek la xalam daj demal yo baye ñoo mom kene la haga ci yalla li ngeen ni feug seen den bi di ne mom ngeen kene la ko mayi def baye demone ci di nga mu ne la jak nga haga ci yalla demone di nga am la nga xawa deugal tutu mu dor la pes nga yegg ci yalla lu yeb jaar na fi ñun haga guñ fofu way ñun jégué guñ fofu ñun dañuy wirdo contour na sax ku wirdo ñatt ci fana heg nga dedet bon da ngay niru sama waja te sama waja tiaxan du mom ken munu ko ray ya ngi deg sama talibi yimay tarbiya banjul weru mat sek wirdo ba sonu ya ngi deg fagn ma jaarale won man Elhadj Ibrahima ñatt ci bopam moma tarbiya man pa nata njay bama bëgge tarbiya 1957 la ko wax sama baye nit ñangi tarbiya fofu tayam bi ten ci baye Amadou Tidiane suma baye nama comme man deng mam ci bind katam yi la bok demal rek deng mam la ñaan ko fum la hebal nga ma dem mu ne domi tam Serigne Aliou Ndiaye mu na mu ne yow ma lay soop hay motax nak deng san alhamdullilah rabbil alamin baye may ma tarbiya jaarale ma ci fimi jaarale nit ñi bindal ma kayit nak nga ak nit ndax dafa tarbiya baye male saran mu wacce mu saran mu wacce mu saran 1951 bañi toj tay bañu sen had moma la baye male tarbiya bim tarbiya ba pare ba nga xamne wacce nañ ko ba fagne wacce na baye japp ba pare tousbar jox ko satla bi mu japp baye male togat na ñaar fukki at mi ngi julli way mu ne ñappam la tojut baye hoko mu ñow mu ne ko de nga ma male mu ne ko ma yo jappol way man ma ngi julli te ma jappal sama jappal togn na mu ne ko yow de nga wax way man sama jappal tojut gëna gu na la far bahi julli complètement motax dinaay wax ne niñu def attention ci talibé bay ñass yi kuy sol kurus nga diko xass xajna secret mbak ci solam kurus ma nay def attention ha ya ngi deug kuy fecc
nga nan bay musuta fecc de nga mam te bay bi du fecc mané attention man na am secret bank de nga mam te fecc ma bon pa nata mom xam nga man dama wagne ko may dama manki amna fuma manki 57 bama tarbiyo ba heg la da sama tere rasul ba fi may wax ak yow takuma tere way bu don tere di jariñ de nga man duma yex ci fi bu fekkon man lay jariñ la wax duma yex ci fi may tere ngi jariñ way la bay waxon rek man munuma jariñ motax duma ko tak amna leneen lumay def nak amna leneen lumay dund ta nañ def attention ci talibé baye dama né bo nané ci baye ba mandi ku jog deng maam la ci dem ci sa soppé sax yegg souf ku jog dem ci sa soppé sax yegg souf ma léngi ni di teufër teufëri mérina deng ñu na dof la ñepp tek ko feulé du julli deng maam du hor yaangi deg tay tarbiyé nit ñi waye bu la tarbiya deng maam la ba nga xeg bu lay wacc na la hey bu melni man nak man ndax man fa saral ta baye fako téré yow nak del jappati julli denga del jappati julli de del hor dang ko def nga ne wal bobu la lay do rasop fak musa tok yow mune mom ndax dafa saral ta malé mom mi ngi dundo nak baye yaangi deg ta julli du hor ta baye bu ran tukki dakoy ho yaangi deg yow leg leg nga jikko sol kurus nga rek bu mo ne yu de leg leg nga julli dis ko ci kaddi fecc nga ne bu mo ne yu de lolu ak ñak julli lu ci gëna graw ñak julle gëna graw te malé ngi mirina dekk ak bay ñess julli du xor ndax dafa saran te bay bu ran tukki day yone de nga maam na ne xol len ma malé ñu xoko mu traverser bay bi ñu ne malé de baye ko yoni xoluko mu na tefer hek ci bëna sama assalamu alaykum bay na malé mo amu ne ko man de dama bëgg tukki bëgg nga ñaanal ma way ku du julli du xor nga diko ñaanlo way bon nañ def attention ci talibé bayyi nañ def attention nañ baye xassante bi malé ne quoi fode dem muneko damay dem lengam nigeria dana dem france dana dem ba hong kong nak ma beug na nga ñaanal ma malena sum bam yag muneko yobu na la neexal na yoon wi delosi na la rek dal li woné gannaaw du neko yal na la de bu neko yal na la rek malena ka ak yalla muy ñaar dañu nek ñaar gogu lay dagasse suko defé baye dor isa xa ci mbagal nek isa mo na mo nak way ñaan ak dofa neex way bon comme baye mando hon nonu ci mom ñun mënu ñoo mando ho nako benn bes nako malé mo na mo nako dama bëgg ñepp tarbiyé nañ xam yalla way ñu jang tuti nak dama bëgg nga dem ko ci jang ci cheikh ibrahim fall mu baye malé nako lu may jangal mo nako mu jangal la lakh leer yu da nga xam dara mo nako man di li nga wax rek mom la dé def suma démé luma koy wax mo nako demal nako malé hebal pour mu jangal la na la dalal lakh leer yu malé xéré haw yon gaddu sa ba midi nangi ñi ne baye koy bal ma ngay ñu baye malé da fay dof du dem malé dem o cheikh ibrahim fall suku ci kanam nako baye na buma ñëwé na suku ci kanam sa kanam fa bëgg nga fa bëgg jang comme ñëpp nga xam yalla du téy jang mu ne ko luma lay jang mu ne de nga jangal ma lakh lariyu mu ne ko bismillah cheikh ibrahim fall gën lakh lariyu bi dal hubbi malé bismillah dana ma sos wax sama ci turu bur malena tek rahmaniki aji yeram binde fi ci hadina yeb malena tek rahimiki yeram koko sofa hal akhirah malena tek wa fa lay laaj mi ngi laaj serigne bi di muneko waw nga new li nga wax bismillah dana so wax sama ci turu bur muneko fa am benen bur budut baye muneko wa fa lay laaj rahmaniki aji yeram binde fi ci hadina yeb reemi ki aji yaram koko sop ci hal akhirah hadna hal akhirah fam ko ku fa yaram ku dut baye muneko male jugal bo demé nga ne baye munuma jangal dof jugal te lolou male hawar yon ñew de nga te mi ngi dund na baye ci mirina te baye diko setan yaangi deg bobu ken ñimu ko xass bu ko defé nak nañ mando ci yenga kuy sol kurus ak kuy fecc ak panata de mom du sol kurus du fecc ñima tarbi itam duñ sol kuru duñ fecc waye nak contoruumako parce que kenn ku ne xamna na yakar na dafa am sa secret bu ci nek parce que man dama am sama secret spécial ci baye ni ma amé sama secret spécial ci baye yakar na né ñeneen ni lañ xamé secret man sama wuyet moy baye sama ndimbalu kay moy baye jangi deug amerique illa la alla alla illa la bay la ilaha illa la
illa Allah, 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 illa Allah, la ilaha illa Allah. Kandon siare reumaka ni bisina senega modi sunyu bay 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 dengala ila la kandon siare reumaka ni bisina senega modi sunyu bay. Ella la kandon siare reumaka ni bisina Senegal moju sunyu bay. Ella la ella la ella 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 la la ella ella la. Illa Allah, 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 illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah, illa Allah, illa Allah, illa Allah, illa Allah, la ilaha illa Allah, illa Allah. Bay ma habdu ñang ci tayba ñangeen talibem bu ñu wax biran ñaan ñi ko biran senobu mom hadmam tarbiya ba yegg hadmam mu yegge nonu ci lañ gas ten ab tayba ñangeen bi ba ten bu bënn legi biñu gasé ten bi ba ten bi bënn ñi ñew deng maam ci kër ga ne bay ma habdu ñang ten ba day bënn na mom mom moy señ ci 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 ñu mune nañ dem bon ma yondu jiko ñi jital ko ding maam la la wax ci kar sa tak ñi ñew ba ca ten ba biran nak bobu wacce nañ ko ba pare waye bobu hal bang ci mom moy hal bi ngeen di dund rek bi bay ma abdou ñew yurndo ten bi rek dal ni he he alhamdullahi rabbil alamin ndox ma de nga nele rek la fa ba dalé wad ci ten bi la fa ba dal jekut biran ci ten bu lu bari biran ba mi la fa bay wad la biran sobu ja ten ba ne ci ten bi piu ñi ne dekk ba yeb yu xol ñi ne biran deena daanu na ci ten ba daanu na ci ten ba ñi ne nañ ko ho ba xam ñi ne biran mu ne ñess ñi na da xam deewul de deewul de mu ne bon jox leen ma gaaj yi ma genn ñi jox ko gooj deng ma mu tok ci ñi genné ko biñ ko genné ñi yobbu ko ci ron mbar ma bay ma abdou ñang ne ko waaw biran yow yow da nga dof wala lan yow tarbiyu xam yalla rek tax na ngay daanu ci ten xana nga dof mu ne ko mande dofuma waye lima nakari dak mbaxane mi mom jekkena ma ci ten bi ba laaf ba lar bi sax toyna do rek mom te ma bëggon jekku ko ele ten bi ak gor gu rafet ham sikim di nga am sikim bu wex tal ak fas mom la gisee mu ne ma tias di nga am ne ma cipp ci dig ten bi mune man de musuma gis bay ñess waye koku ma cippel de niruna bay ñess bay ma abdou ñoy tam dal li xam problème bi di ñaar nak gor gogu di nga am dafa xam ba ci ëlëk sa ximiliku wul koku day de nga ma moy laaj bobu su ko defé bon de nga bo tarbé ba xam yalla te ma musul gis ba grand sen bo yegoon yalla ñu fa yalla la ila Allah
fenda sodan kum da ma fenda sodan dawlu tumora ke won sadu jame o binyona bai koni barha kono alhamdulillah masante bay sayyidina ronyas momi babal xewal ci ñoon batanu raw ci ngir yaay alhamdulillah masante bay sayyidina ronyas momi babal xewal ci ñoon batanu raw ci ngir yaay nyas tanura cengere ya barhama ya barul bor nyas gumba ya samsul sumus barhama ya norul nujum seler ya peselenai nyas cengere ya talib de saxondiga tajimaro ci serignam daje ma daw lo yalla ye ne kon ñu raw ci ngir yaay alhamdulillahi bari wati bi miskaw comme dama ko jangalon babakar cham xamna legi geñ na ko way fettina ma waye ni jang mari hul han bari wati bi miskaw damay wal bati mbollem way ni sodan besay sadi batin ba jar di setan sama khatir dafaroti ca baruka jor may way ki jara way mo ñu tous ay leer may gewel bi ci l'islam xamal mako don bay kon mo way la ta kay na ya don rabban serum ganel bi nga lambo ci diina l'islam soppe ba lako jomo hayon ci qadim qutbu jami'u nyos ya di jant njollor bay saxal nga fe ay leer tek ci mbod yu doy war ma ngi lay yelwan yow mi don ci jaan nga may ma sama betam xol ma de ci liman fagulena tibal ma kon ma jog ci bekor raflena hoduma kon ma bali may gar bay sa wallo gëna gaaw xox mu fadd bay bur sa xewal gëna bawan ba melni awnir sa hatte gëna wi ya khalilur rahman belo wax borom kun daddi ne fa yakko sa xarba yi nga lambo sa wol na docteur
be ko tafli mu wer fardo dem ci docteur te ko tafli sa lor wi tu fal ko busra mutagok loru dunya kasa ko okhra bay man dama soddi la way way raw nga say mas billahi li tahmadi la way nga ni dog borom fas sambutum qalimba raw dabu si musa sa way de yi nga de kalto na hesa kuy muyit na ma ñew kañ le sayyidi ibrahim waju xam man rañe to sop ibrahim te jox ma qatir ba mu may musu xom te bawal mam xel ba mu may ma fahmom bay kon dana mëna way kifi gën ci sodan di khutbu rahi nanti peyu diwan deglu len bama delo ti kañ ki gën fi ci asal loko bur jitalon dul fi barhama ba nga rote ba sey bagan fess bawal nga ñi la doon xaar ba seeni def fess halam ak halalam mom la jaay ci l'islam ñi signal ku bu ber jox ko xat mu faylom kon bu ngeen xamone ay may sa yu nek ngeen tew billahi baña linkar baña di nga tangen soxo waw waye beutep kañan dafa bempen du serlu xarba kon ñi gis bi nga wacce ñu xamna ya bax musdaba o kari bayam te raw ci l'islam ben serigne munu fe wax na dem na daram bon bu ko ñaan xamuto ñi xamne lolu moy mbax bu fekke ngay hem lolu doyna xar bax ba mu yore niti hat la dajal be sora te raw na kuy masam ni had mu we daw jek ba mu yore harafo kala samp daram di jor ay masalam bole ko maqamam serum ngeenel bi nga lambo newul ci ay mol yaay qutbu yaay qaws yaadi sayyidi rijal bay tuti ruutut gatutu dol njol jami rasul la yor ñoni do ba ci mol su beje na la wet xol bo mom ma ngay xol te ruuga harasu kursiyu te lay bel te buy reedey moñ xar xanam bani wer te buy wax diko ndankal ne baat ba dey rit bala nga ko hem lol baba aw naqar feñ bo xole barahama ñas gis ko muy muñ mo jikom jamu donne ci sayyidi adanan dogal bu reey bala doylo moy kun fa yakoon bay faliul hadinak li ci be da fay nil kentut lu may nabi ak yalla dal musdam ku mu hem ci halal bane soy te am kom diko beglo xamul ku moy fay kontiul ay ton te du moyu ne ta rabu samawati wala li don ko jeex te mando ak ragal yalla tabe ci l'islam te tolam budu boy modu yonu jakam item jo mo gëna xeer gayna mbo yoguy bur karama ya gëna roy du su gol fay dor bañu yore señ aajo siare medina bañu deme ba ca pomba mu des fa joran jëmam jaata zuruf xol ya bañ janok mom duñu mebet lu may top ci taxo mom bo gisetu mu ranke yey ter fa barham da koy yeram diko tapo ni nday di def dom so mere muire ndaw ko baata labir gabul halal diko dolo xamul tolabir jikom jo mo gona ndox ndox mandom go doy war tabem gu hoto na taw hay botom ba mo for bay day tibal kuy ñaan mom fa bax du kompo tay defal miskeen mom fa xir du sompo di ngut dafa xir te reewul fa qul fay loko ñaan del ko jol ba melni am jaay bay warut auto dam rasul ya falihul pass xamut lumay taga rasul ak borom fas hitem yonen bala yor ak jambar ak musa e botom dafa fo dal ba melni hesa la musa no te firawna baro qalsum la suñ bayer nonam ba ñepp ngay ram la xali no te musa ci malu haya la suñ bayer domam bi isnimaya sa xam xam bi nga lambo be joko say xas jaaxal na rabanu ko ma ka mem sos fa faqan mul sa way wi te yam fi yow cham ne lo lim limitam do dajal ba dem sam tudena wile way sabiqati jeyat ñi gëna soom ñi fi daan way imam hebat
julli nak ci rasulu ilahi mufa salatun tasliman ma ñaan ko hafa ya rabbi salima ala khairi lanim wa ali wa sibi gairo ci dina baydo ya ñi mom la ilaha illallah Sabaqana siratal mustaqim ala